site internet yi Les Infos TV dal leen ak jàmm ci xibaar match bi rek war a am ci diggante li nga xam moo di Sénégal ak li nga xam moo di Algérie li nga xam moo di patriote yi nag ñu ci bëri nag instant bi nag teew nañ fële ca stade ba ngir rek daal di sonoriser stade Abdoulaye Wade bi ak li nga xam moo di match Sénégal bi nga xam si ne ginnaaw fan yi yëpp rek ñooy gis rek ne li nga xam moo di sonorisation di stade rek moo gën nag di takkarnaase jeunes yi nag tey match bi nag bàyyi wuñ ci dara rek pour li nga xam moom moo di stade yi rek ñu fexe ci rek sonkorisé rek li nga xam si ne moom moo di stade rek ba mu yëngatu ginnaaw nag li nga xam moo di sonkorisation bi nga xam si ne jeunesse bi xewal nan ko instant bi jaa ngeen jëf